biñ amé autorisation bi ñu leen waxtaan ak maire waxtaan ak promoteur biñ joggé ci lool promoteur nangul ñu né mom lépp luy matériel mën nako jënd pour ñu def ko ci maire na mom dina fété wo fay ñikoy liggéey mais bobu légui nak promoteur mom def na indi na jënd na limu wara jënd mais maire ak à chaque fois bu technicien yi dajé mom moy gantal def nako 3 reprises mo waral nak ñun mënatuñ ko muñ ñu bëgg solution am ci motax ñu bëgg ñu défaral ñi mo waral ñun tay ñu xey faté suñu loxo bu loolu wéso aussi soxla nañu passerel parce que xol marché Thiaroye warna am passerel bu wacc ci marché bi warna am passerel bu wacc ginaaw ray